Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. bokk internet TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ñu ngi ñëwoon fi seet si benn champion koo xam ne kenn dootu ko laam-laam ci biir Sénégal ak biir Afrique ñu koy wax Eumeu Sène bu Gassane. Eumeu Sène nuyu nañ la. ñu lay fay. mbaa yaa ngi am jàmm. waaw ñu ngi am jàmm baax. Eumeu Sène ñu ñëwoon fi tey boobu ba léegi ñu de gis tekkaaral gi ana lan moo ko waral. dëgg la waaw tekkaaral bi moom dafa am fu ñu jógee woon moo tax ñu ne woon tekk toog di xaar. mais nag yàlla dogal mais teewut bàyyiwuñ ñu ngi woon si àll bi di compétir. si mbapat yi. mais Eumeu Sène dañoo gis daaw ba léegi gisuñ la ci biir lamb bi lan moo waral loolu. waaw loolu moom dëgg la daawuloo gis ñu si biir làmb ji mais nag toog rek di préparer quoi boobu tey ñu ngi préparer rek. ñu ngi préparer mais ren moom incha allah. dinañ def dara quoi incha allah. mais Eumeu Sène dañoo gis souvent da nga am bëre dóor. waaw ak bëre simple yaa ngi def ñaari yëpp. waaw mais at bi yëpp dañ laa gis ci bëre dóor bi gisuñ ci bëre simple. dëgg la. yan jafe-jafe la wala Eumeu Sène dafa nekk ci ruqam rek am lu muy préparé wala lan moo waraloon loolu. waaw du jafe-jafe sax xanaa nekk sama ruq rek di am lu ñuy préparer quoi mais incha allah bu sottee rek incha allah ñu ngi si biir làmb ji. mais tey Eumeu Sène ak ni nga xam ne saison bi dafa ubbi. waaw ténor yu bëri nangu ñoo ñëw ci biir làmb ji. waaw ana looy wax ci loolu. sonal bëri nangu ñoo ñëw si làmb ji. waaw. waaw loolu de xanaa affaire bi moo kii ko mais xëy na dina ñëw quoi. waaw. mais Eumeu Sène boobu ba léegi ñu gis sa tekkaaral. waaw. promoteurs yi ñoo deful seen acte wala yow aussi da ngaa paregul pour wàccaat ci. non man kay instant yi pare naa pour wàcc fépp muy simple beeg muy frappe bi lépp xanaa si ménagères yi lay doon rek mais bu dee ñun moom pare nañ pour lépp. mais dañoo gis lu bëri souvent ci lutte frappe bi nga gën a ëpp li ngay waaw ligue frappe bi dama ci compétir mais même fële bu dee si àll bi dañuy def ligue frappe côté Diané jëm côté Chine bi noonu. côté boobu tamit dama fay bëre ndax bëre naa ko ay champion yu bëri. mais lu tax Dakar doo fi wàcc. waaw Dakar moom mos naa fi wàcc benn année mais boobu laa gëj a wàccat mais incha allah maa ngi préparé waat. ala nan moo waral loolu nga mu wàcc ci dëkku àll yi te nangoo wàcc Dakar. non Dakar dinaa fi wàcc bu soobee yàlla. ah dinaa wàcc Dakar. mais damaa yaakaar ne Dakar warulaa kuy wàcc ci àll bi kay Dakar warulaa mën a jaar. war la jaaxal loolu moom dëgg la moom ndax samay morom rek ñoo fi ne. mais tekkaaral gi lan moo ko waral. non du dara ñu ngi préparé incha allah. ñu ngi wàcc léegi wax ñu li xew. non ñu ngi wàcc. non am na lu xew. non dara xewul. xam nga yéen mbër yi moom seen mbër dafa xaw a garaaw. non dara xewul de. te Olof Njaay ne na doomu mbër jàngil bëre. dëgg la yàgg lañ den dees la mos a ñam daal. waaw loolu dëgg la. te bëre dafa nekk loo xam ne da nga koo doon ci bàyyi. si bàyyi waaw nekkul loo xam ne dañ la koy laam-laamee dañ laa xam. dëgg la loolu dëgg la kon tey boo ko defee mu sa métier la boo ko deful sa métier la kon ana looy xaar wàcc. non damay wàcc bu soobee yàlla damay wàcc si terrain bi. saa yi ren moom faa ma wàcc si làmb ji muy Iba Mar muy Adrien Senghor muy fépp damay wàcc. da ngay wàcc mais dafa yéex de da ngaa waroon a ubbi. dëgg la mais ñu ngi waaj dinañ ubbi bu soobee mais da nga waroon def daas fanal comme li gars ko def. waaw mais defoo daas fanal de. yaa ngi yox de lan moo waral. non yox yu ñu sax ñu ngi si de incha allah dañu wàcc bu soobee yàlla. mais lutte frappe bi. waaw ana loo ciy wax gars yi ndaxte promoteurs yi ñoo ñëmagul wala adversaire ñoo ñëmul sélection avance. non si kii la rek promoteurs yi ak ménagères yi mais ñu ngi wax ménagère bi mu ngi wax quoi ñu ngi commencé ñu ngi lijjanti quoi barki démb rek ñu ngi déggante. yéen a ngi déggante. ñu ngi déggante ba mu ne bu ñibsee après dina xool. mais est-ce que gars yaa ngi ci. waaw gars yi ngi si moom ñu ngi si moom. ñu ngi entraîné yaay taamu wala ñoom ñooy taamu. non xëy na ñoom ñooy kii rek mais man moom taawu moo kenn ku ñëw baax na. Eumeu Sène est-ce que mën nañoo xam ñaata drapeau nga am ci lutte frappe. waaw ligue frappe bëri naa ba nga commencé ba léegi. non loolu moom mënuma ko compter ndax li ma bëree moom. dafa bëri mais à peu près ñaata. non bëri na ma wax dëgg yàlla. waaw limal ñu rek à peu près ñaata ñu xam palmarès bi. non bëri na. waaw bëri na moom li ma bëri moo bëri. waaw moo tax mënumaa lim lu bëri yoo xam ne mooy loolu waaw. mais ñamal ñu tuuti soxla nañ ko de ndax dafa bokk ci palmarès am na ñu lay déglu te ñu lay xaar. waaw am na ñu may déglu. am ñu lay xaar am ñu may xaar waaw. waaw mais li ma bëri moom dafa bëri mënumaa compter naan ay ñii la am ay victoire. bu dee drapeau lutte simple bi nag. waaw ligue simple bi tamit li ma jël naa ci àll bi lu bëri. waaw jël naa ci lu bëri. mais li fan ak fan. ay côté Diané jëm côté yooyu yëpp côté. non dégg naa ne Gassane moom yaay borom. waaw Gassane mais da ngaa ñëw fii bëgg a suul. loolu Ndiaye ne su jëf du ko teree feeñ wax ñu li xew rek. non dara xewul ñu ngi si. Eumeu Sène damaa topp sa parcours de. waaw loolu moo am na. te xam naa ne xamoo ma woon jamono jooju. waaw waaye topp naa sa parcours bu baax. waaw loolu dëgg la loolu moom dëgg la. ana lay wax ci loola. non loolu moom xëy na
lu ma ci wax moom xam naa kiiwul moom amul lu ma ci wax quoi. amul lu ma ci wax. mais dañoo gis Eumeu Sène temps yëpp da ngay nooyal. ñu waroon naa fekk Eumeu Sène ñu naan Eumeu Sène wees na fii. lan moo waral loolu. loolu dëgg la. lan moo waaw jóge woon ci ay combat jóge woon ci ay ñaari combat yoo xam ne daal dama ko ñàkkoon. loolu moo taxoon ma ne woon tegg mais bi ma nee tekki taxul ma toog de dama demoon ci àll bi di def ay combat defaru jiwaat waaw di defaru di def combat diiraale waaw ba ñëwaat di bëgg a yëngalaat bagage waaw bëgg a yëngalaat bagage daas fanaanal waaw mais wax gars yi ñu préparé mais fi mu ne nii kan nga yaakaar ne buñ la ko joxoon seen combat tey bu fanaanee ci ñoom lay doon non man kay ku ñëw ne Ange baa ngi nii ma jël ko ku ñëw koo xam ne sama morom la nag laay wax koo xam ne sa morom ñu mel ni ñan say morom ñu mel ni ñan sama morom bi dañoo bëri ci làmb ji trop mais non loolu lañ bëgg a xam ndaxte mbir yi fi mu ne nii koo wax mu ne buñ ma joxee diw ma defal koy bagage waaw loolu am na mais xam nga mais ñun dañoo soxla loolu comme ñëpp non man moom bëgguma tudd turu kenn damay wax nag promoteur wala sama ménagère kuñ ne ma kii mooy kii nga am waaw ma bëreeg moom nga bëreeg moom waaw pare nga fi mu ne pour takkaat ngeen pare dañ yàgg na pare nañ mais Eumeu Sène dañoo gis lu bëri ci mbër yi waaw caacaay yu mbër yi yor ci biir làmb ji waaw te bu ñu toogee duñ ko fësal ana lan mooy waral loolu caacaay yi mbëri yor si biir làmb ji si biir làmb ji bu ñu ngemboo ba pare buñ ngemboo ba pare te buñ toogee bu ñu toogee mel ni ay loolu xam nga loolu daret bi la daret bi mooy def loolu quoi mais doomu mbër jàngil bëre waaw doomu mbër yàgg waaw des na la ñam waaw deretam war na mën a set non man sama deret du sedd day tàng mais yow fi ñu la fekk rek yaa ngi leem-leem lan mooy waral da ngay wax waxal leem-leem yi nga war a non leem-leem yi ma isa yi man samay wax si biir géew bi la say wax ci biir géew bi sama wax si biir géew bi la jëf bi ci biir géew bi la jëf mais dafa am mbër ñu bëri ñoo xam ne lu ñuy wax rek bu ñu génnee duñ ko def non mbaa bokkoo ci ñoom duma zaari mbër yooyu sama rak nga de waaye tey moom duma la may dara amul dara lu ma lay may bëgguma nga may ma dara bëgguma nga may ma dara isa yi non comme boobu ba léegi dañ koy soxla bëgg koo def mu jafe waaw gon tey bu ñu fi ñëwee tamit dañ fay war a wax loo xam ne dina jëriñ waaw loolu dëgg la ndaxte aussi nit waaw yàgg nga ci bëre dëgg la kenn dootul laam-laame om yàgg na ci làmb ji dëgg la doomu Sobel Ngom ku ko wax waaw dootoo wax ne dootu ne laaj kan mooy sa baay dëgg la mu nekk ancien gloire en 1980 mu yàgg di dundal lam di ko dund gon tey bu ñu doxee ba fekk si doomam fierté la ci ñun ñu suñu baajooju di ko ñaanal yal na yàlla yokki fanam yàlla defal ko tawféex yàlla defal ko sutura mu yàgg suñu kanam lool ak ki nga xam ne mooy Ngari Ngom depuis Touba ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare aussi Eumeu Sène ñu ñëwaat fii tey ndaxte am na mbokk ñu bari tey ñu ngi lay dégg te xamuñu ni la ana looy wax ci mbokk yi ak looy wax say am di jàmm ak say supporters yi waaw xanaa di nuyu samay waajur baax a baax xam naa ñoom tamit dañuy sonni si man waaw di nuyu sama mag yeeg ñëpp sama waa dëkk waa Gassane maa leen di bégg lu bëree bëri mel ni waa Sadio ay Taïf Gerle ay Thiel foofu yëpp maa leen di bégg foofu yëpp dañ may supporté surtout maa fi ma nekk nag si di benn tali waaw jëm ñaari tali biscuiterie bi yëpp maa leen di bégg ñoom ñëpp ñoom dañuy sonn sama copain yi ñoom Ahmed Faye mi gars yi waaw ku ci mel ni ñoom Zabou copain Ndiol gars yëpp non damaa gis ba ñu ñëwee sa copain yëg si waaw dinañ dem ci ñoom ndaxte dina def portrait par portrait kenn ku ne ñu xam taataan li nekk ci xelam ndaxte waaw lamb mooy boole waaye du xajale lamb li mu mën moom kese moo ko mën ndaxte suñu culture nationale jéggaani wuñ ko kon tamit aussi dañ cee war a am fierté di ko dundal ndaxte tey gis nañ lu bëri tey am na question boo xam ne dinañ ci ñëw muy question lu bëri tey supporters yu bëri nangootu ñoo ñëw ci biir lamb ji ndax à cause de violence mbir yi moom lañu def waa commune bi waaw commune bi ndax naa xamante beeg ay affaires yooyu moo koy waral mais comme bëre moom boo xasee ba takk mbéy ngeem moom amatul yooyu quoi lamb la rek non lamb la rek waaw da ngeen di mayante xaalis quoi mais jarul ay commune ak yooyu noonu bu fekkee daal ki nga xam ne moom maanaam yéen a bokk dëkk wala loolu sax mën ngeen ñàkk bañ a bëre mais comme nii rek loolu moom mais dañoo gis tey léegi mbir yu bëri nangootu ñoo compétir waaw loolu ndaxte tey dañu ñëw ba ci lam jóge ak dëkk ngeen ñëw tase waaw jaral na sax bu ngeen bokkee écrit to nga xam ne du ngeen bore ngeen séparé kenn ku ndaxte lamb yi bëri na waaye léegi dañoo gis léegi mbir yu bëri nangootu ñoo bëre dañuy mayante te léegi mu ngi yàq lamb yi amateurs yi nangootu ñoo ñëw seetaan si waaw loolu de moom xëy na si ñoom la rek loolu moom si ñoom la mais war na lamb ji moom war na gën a mën a neex comme noonu ku ñëw daal boo takkee sa ngemb nga xam ne yow da ngaa ñëw pour wut si ak fa nga jóge ni mu sore boo ko xoolee war nga xam ne lii man damaa wut si kee tamit wut si
te ku ci am sa kër nga yóbbu waaw kon nag jarul loolu quoi waaw mais tey ñu gis tey aussi amateur yu bëri ne violence bi ci làmb waaw violence moom baaxul quoi day yàq làmb waaw day tax kenn du sawar pour ñëw làmb quoi ko wax làmb rek du dana làmb ji moom boo fa demee bu jeexee rek violence est-ce que loolu dundal la làmb non loolu moom du dundal làmb loolu du dundal làmb làmb war a gën a passé fii quoi ñu ñëwaat ci niveau règlement yi nga xam ne moom la CNG tëral yéen mbër yi ni ngeen koy dund waaw règlement bi CNG tëral moom ñu ngi kii seen kii rek seen i conseil rek maanaam lu ñu wax rek ñu xam ne noonu la waaw mais est-ce que jotul ngeen toog waxtaan ak yéen ngeen def benn dànk waaw toog ak le président du CNG ngeen waxtaan ak moom ndaxte critères yi commencé naa taal ndaxte làmb tey bu demee ba nekk ci këyit làmb commencé naa ki ndaxte boo dégg xoolee bu njëkk suñu maam yi dañ ko doon fooye ab 100 francs wala 500 francs de doon tax ñu fanaan ci àll bi di bëree ba bët set tey bu demee ba làmb nekk ci këyit ñu dem boo di ko xaatim bu di tëral ay règlement gon tey jar naa jot mbëri yëpp def benn dànk bokk ndey bokk baay toog waxtaanaat ak CNG bi ana nu ngeen ko gisee yéen ak nu ngeen ci taataan yi waaw li nga wax noonu sax moo am comme maanaam ñu dajaloo waat dem CNG waxtaan ak président bi wax ak bu kii wàllu làmb ji comme maanaam affaire yi kii li ñu teg waaw ndax métti na baaxul ci mbëri quoi waaw loolu noonu day tax mbëri ñu si bëri dañuy xaw a kii xaddi découragé ñii di mooy loolu te day metti te comme que suñu métier la war nañu mën a yombalal quoi pour ñu am ci dara waaw gon ama seen ñu ñëw phase finale bi avant ñu dem ci gars yi ana looy tàggatoo ak looy woote supporters yi waaw li may tàggatoo ndaxte nee na supporters yi da nga leen a yoral bor boo leen fayal looy wax ci bor bi waaw bor bi moom incha allah dinaa ko fay bu soob yàlla bor bi moom dañ ko fay bu soob yàlla nee na da nga leen a teg coono ndaxte dañuy yàkkamti victoire ndaxte da ngaa tegle ñaari défaite te ñoom victoire lañ soxla waaw nga yoral leen bor war leen a fay looy wax ci bor bi waaw bor bi moom incha allah dañ koy doubler sax bor bi incha allah dañ koy doubler moom nga wax de dañ xaar bu soob yàlla bor bi dañ koy doubler gars yi dinañ la déglu de yaa ko wax de dañ déglu man loolu laay xaar instant yi ñu déglu lépp li ma wax lépp ñu déglu ko waaw incha allah bu soobee yàlla nuyu nag Cheikh bu Joal maa ngi koy béggee kooku sama doom ndey la maa ngi koy béggee lu bëree bëri waaw maa ngi koy nuyu moom tamit du nuyu sama gars yi ñoom Moor ku si mel ni ñoom Daouda gars yëpp waaw waa médecin bi waa Mbabas marché Ngalaw maa ngi béggee ñoom ñëpp di leen nuyu du nuyu waa Sànce ba fële sama gars yi ñoom tamit maa leen di nuyu lu bëree bëri ndax ñoom tamit dañuy sonn si man waaw gars yi bëri instant yi dañuy yàkkamti dañ naan war nga am combat instant yi moom gars yi nam nañ combat bi waa marché ba maa leen di nuyu ñoom tamit waaw gars yi bëri instant yi sonn nañ daal ñu ngi wax rek waaw di wax promoteurs yi nañ ñëw ménagère bi tamit na ñëw yëngal ñu mën a yëngal stade bi ndax gars yi soxla nañ combat waaw gon gars yi dégg ngeen ko rendez-vous à ne pas rater Eumeu Sène nee na promoteurs yi ak managers yi nañ def tak bokk ndey bokk baay xam ne ñoom la ñuy xaar lépp lu ñu leen war def nañ ko ñun dem ci deuxième phase finale bi ak ñi nga xam ne ñooy collaboration Eumeu Sène te ñu ses ci moom rek te duñ ko rek ñu soxla leen war a waxtaanaat ak ñoom jaajëf ba ci kanam. maaleykum ñu dellusiwaat fekk fi koo xam ne ku jege Eumeu Sène la nekk jege ñaaleem dëkk doom ndeyam ñu ñëwoon fii tey bëgg ko posé ay question ci Eumeu Sène lan moo waral tekkaarat Eumeu Sène bi ci lutte simple bi ak lutte frappe bi depuis boobu léegi gisuñ ko daaw jéeg ba léegi gisuñ ko ci làmb. waaw maa ngi nuyu gars yi yëpp. day siyaare yow mi di siyaare sama ñaari gars yi Eumeu Sène ak sama waaj yi. maa ngi siyaare ñoom ñëpp. Pape waaw Pape. maa ngi koy siyaare bu baax a baax. waaw Eumeu de xanaa mooy comme li mu la wax rek. daa tegale ñaari défaite nekk ci àll bi nag di compétir. ak defaraale li ko recco li mu manqué woon waaw. li mu manqué woon la bëgg a mottali rek. waaw pare mu dellusiwaat ci làmb ji. mais tey instant yi est-ce que jotu doon moom mu wàcc ci terrain bi li simple bi di compétir comme ay moroomam def daas fanaanal en attendant. waaw loolu yëpp ñu ngi ci yoon wi rek xam nga daa muy manqué woon ñu koy mottali rek. te instant yi daa mel ni yëpp mot na. mais moom dafa mel ni caacaaj yi muy ne wane ci làmb bi du ko wane ci bi nekkee ci ni ma ko fekkee tey mu seet loolu damaa découragé boobu mënumaa wax moom yéen. waaw loolu la rek man mii du ma mber mais bu ma duggee ci làmb ji damay saasi.
lan mooy waral loolu bagage yi la wala nu mu demee noonu. xam nga lamb moom boo dee na séeréer rek moom boo ci duggee moom daa am beneen forme booy indi. beneen forme mooy. waaw booy indiwaat. gon baax. waaw loolu yaa ca gon nuyul mbokk yi. waaw maa ngi nuyu gars yëpp. di woo supporter yi ñuy def massivement. ci retour bi. waaw maa ngi nuyu waa Bentali yëpp ak ñaar xali di sama waa dëkk ñun ñëpp. ñun gars yëpp ma ni Pape Diouf gars yëpp daal. sama ni Ndiaye Mbaye Diouf. waaw gars yëpp ñoom amul waa Marché Mbabas yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. merci yow tamit. ñu ngi kontaan ci yéen tamit en tant que supporter ndaxte lii mooy dooley mbër. ndaxte mbër bu demee ba am ginnaaw rek tiitatul dara mais mbër bu demee bay bëri te amul ginnaaw. boobaa lu bëri dina ko manqué. kon tamit yéen tamit ñoo ngi leen di jaajëfal ngeen jàppale ko jàppale sa mbokk ngeen jàppee seen yëf la bu ngeen jàpp seen yëf la ngeen jàppalante woo ba lu métti yàgg-yàgg di ñoddi bu daggul yàgg-yàgg dina dikk loolu la olof Ndiaye wax. waaw ba ñu dem de soit ni Ndiaye yow tamit ci nga bokk de. jaar la ay masala si ko noonu. waaw xanaa sant rek. xam ne Eumeu Sène moom wax dëgg mbër la. te xam naa ne chaque jour ñu ngi ci terrain bi moo ñu yor fale chaque jour di ñu teg lu métti. waaw mu ngi liggéey moom xam naa li des moom mu wàccaat rek. waaw ci loxo yàlla daal di daal. waaw mu wàccaat te defar na ngemi bu day wàcc ci terrain bi. moom est-ce que amul tànk yu muy teggi instant yi. yaa est-ce que du mbëri ñoo koy song muy rasu wala nu mu demee noonu. non sax xanaa dafa jotagul rek xam na lu jot moom day yëmbu quoi. te xam naa ne loolu moom yàggatul. mais dafa mel ni yéen da ngeen a pare ndaxte nee nañ da ngeen waa Bentale waa Biscuit dinañ leen da ngeen leen a yoral ba. non bor bi da ngeen ko war a fay. non moom il faut dina fayu moom des na ci mu ñu ngi ci ginnaawam quoi. est-ce que ñoom bu ñu ko joxoon revanche tey dina jël revanche bi. loolu kay kenn waxatu ko moom mu ngi liggéey kay. mu ngi liggéey pare ngeen pour jël revanche bi. est-ce que dina yomb. moom mu ngi liggéey bu métti moom kenn waxatu ko. moom avance bu ñëwoon tey da koy jël. kon baax loolu moo tax ñu nekk fii mu ngi liggéey lu métti. waaw instant yi kay wàcc rek defante gars yi fay. waa kon yàlla na leen yàlla dolli sutura ak jàmm. yàlla defal leen li gën ci yéen. amiin amiin ndaxte lii mooy mbokk. ndaxte nit ki bu xewlee ci bésam nga ñëw jàppale ko rek. yaay mbokkam mën ngaa bokk ak nit ki ndey ak baay nag. fekk sori nga ko. mais lii mooy mbokk nit boroom xewle nga ñëw taxaw ko rek doy na lu ne ci àdduna. kon ana looy waxtaanee ak looy tàggatoo mbokk yi. waaw xanaa gën a sant yàlla bu baax a baax ndax moom suñu gaayin la dem rek la ma wax affaire bi. ma ne ko incha allah dinaa teew. waaw ñu koy gën a ñaanal bu baax a baax xam ne affaire bi moom jarul yàkkamti. bu jotee rek day yóbbu incha allah. waaw du nuyu gars yi yëpp waa Corniche ba yëpp xam ne foofu la ñuy entraîné. di wax ko moom bu gën a góorgóorlu rek xam ne affaire bi moom yombul. waaw yow mi di la sant bu baax a baax ndax li nga def nii moom am na solo bu baax a baax. waaw di bëgg gars yi yëpp daal bëgg gars yi yëpp bàyyi ñu kenn. waaw merci beaucoup. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ñu leen rendez-vous à ne pas rater ñu dem ak yéen ci beneen phase finale d'ici peu de temps dinañ leen jox rendez-vous bu am solo ñu leen waa Bakakak TV am nañ face to face le 5 novembre ci dibiteri Modou Mbaye bu Liberté 5 rendez-vous à ne pas rater ñu ngi xaar ñëpp kulluhum fu waay mën a nekk rek ñu ngi la fay xaar samedi bu soobee yàlla jaajëf.